أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu dellu si waat suñu tafsir bi ñu ànd ak Al Wahda TV te sunu mbokk sunu xarit di ko jiite muy Oustaz Abdou Karim Sarr ñu ngi koy nuyuwaale ak fa mu nekk ñam fa nekkal ñëpp ñu ngi leen di ziaraale di leen gërëm it ci feeñal bi ñuy feeñal tafsir bi incha allahu taala gis nañ ne gannaaw aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi yemoon démb ci aaya 40 aaya 41 wala déet aaya 42 waaw ci sóoratu nuur mooy fii yàlla doon waxee walillahi mulku samawati wal ard wa ilallahi almasiru foofu la ñu yemoon démb di commencé ci aaya bi ci topp fii yàlla di waxee alam tar alam tara xanaa da ngeen gisut wala da ngeen xamut wala da nga xamut wala da nga gisut yow miy jàng alxuraan ni anna allaha naka yàlla yus ji mooy wommat moom yàlla saxaaban niir wi summa yu allifuhu après nag mu dajale ko niir fii mu jël ko dajale bërëb summa yu allifu après mu dajale baynahu ci diggante niir yi tasaaroo woon ci asamaan bu ko dajalee nag summa yaj'aluhu après mu def niir wi rukaaman mu nekk lu tegaloo jaloo waaw niir fee mu indi ko ba fu mu ko neex mu jal ko fa mu nekk niir bu jaloo bu dajaloo nee na bu boobaa fa tara yow yaa ngi gis yow mi koy xool yaa ngi gis alwadqa taw bi yaxruju muy génnee min xilaalihi ci biir niir bi waaw nekkul ne taw bi ci niir bi lay jóge waaye taw bi dafay segg niir bi dafay segg taw bi dafa mel ni tame ci ndox mi ndax toq ndox mi bu jógee fa muy jóge bu amuloon lu ko segg ci diggante bi fu mu dal foofa dafay yàqu kon day yàq mbéy mais du ko defar ndax ay donj yu mag lay doon te fa mu jógee dafay sore fu mu dal rek dafay yàqu moo tax niir wi dafa nekk segg comme tame boo xamante ne bii mooy segg taw bi ba fu mu dal mu nooy yàlla ne wa yunazzilu muy wàccee moom yàlla mina samaa i bàyyi ko ci asamaan min jibaalin bàyyi ko yi tamit ci montagne fiiha bu nekk na ca asamaan min bardin di montagne neige ni ngay gise montagne yi fii ci àddina dafa am ci asamaan ay montagne ndox ay montagne sedd ay montagne ndox fa lay jógee fa la taw bi di jógee ay montagne yi nga gis ci àddina muy ponkali montagne yu ko ëpp ñu ngi ci asamaan di nekk ay montagne neige montagne sedd wala montagne glace su ko defee fa yusiibu mu dal di jotal moom yàlla bihi ci ndox moomule man yashaa'u ku ko soob waaw fu ko soob rek mu tawal leen bu meree nit ñi taw ko géej waaye quantité bi wàcc ci ndox at mu ne mooy wàcc rek ñu naan taw bi barewul ak bu barewul dafa barewul ci yow waaye li doon wàcc moo wàcc rek bu nit ñi bonee ba bon mu sànni ko géej waaw sànni ko géej nit ñi beekoor wala sax mu sànni ko fenn maa ngi leen doon nettal démb ca lañ arrêté woon waa ji nekkoon doon dox ci digg àll bi jékki-jékki amul garab amul montagne àll kertandel la mu jékki-jékki gis benn niir mu dégg ci niir bi am benn baat buy wax naan niir wi demal nga roose toolu diw waaw waa ji geestu gisul nit fii nit amu fi kon nag ki wax ci niir wi la waxee mu ne demal niir wi demal mu koy jàjj niir bi di ko gëdd waa ji koy wax demal roose toolu diw waaw nee na ma topp niir wi ba ma fekk ko muy taw ci benn tooluwaay ma fekk waaja
muy defar canal yi pour yeggale ndox mi fu mu ko bëgg a yeggale ne ma nuyu ko ne ko sëñ bi moom mu fay ma ne ko sëñ bi naka la tur wa mu wax mu ne ma man diw laa tudd mu ne ko nag waaw yow it lu tax nga may laaj sama tur mu ne ko man kat dama nekkoon ci digg àll bi ci Sahara bi ma gis benn niir dégg ca baat bu naan rooseel dem leen ngeen roose toolu diw moomu ma déggoon nag ñu naan niir wi naan nañ ko roose yow mooy tur wi nga ma wax mooy yow waaw yow la yàlla wax ne nag niir wi ñëw roose mu ne ma ne ko nag ne ma ne la ma bëgg nag nga wax ma yow luy sa mbir ba aw niir yàlla di ko gëdd naan ko demal nga roose toolu diw mu ne ko man daal béykat laa te nii lay def su ma béyee lépp lu ma ci am dama koy def ñetti jóor bu njëkk bi fii sabilillah la jëm waaw 3 par laa koy def benn bi mooy jox ko woyu aajo yooyu sarax leen ko beneen bi bàyyi ko ci kër gi dundee ko ak njaboot bi beneen bi ma jëndee ko jiw defaat ko ci tool bi noonu laa dëkkee lu ma am rek ñetti wàll la miskin yi kër gi tool bi waaw mu ne ko loolu moo tax képp kuy liggéey te la ngay liggéey nga bàyyi ci xel néew ji doole yi jullit ñi ne la wóor ne xaw ma kan moo koy ñàkk waaye yow doo ko ñàkk bu ñëpp bekkooree yow doo bekkoor waaw mu ne kon loolu moo la dal kon loolu wax dëgg yàlla njàngale la boo xamante ne bii loo am sédd ca ñeneen ñi waaw moom ñetti xaaj la koy def lam cay lekk la ca ñeneen ñi di lekk waaw waaye doy na ko waaye teraanga bu toll noonu ku ko mën a am kay te fu mu ko amee ci rek bàyyi xel ñi nga xamante ne bii ñooy néew ji doole yi su ko defee yàlla ne fa yusi bu boobaa mu jottal bihi ci ndox mi may yashaa ku ko soob dëkk bu ko neex mu jox leen ca taw ba wa yasrifuhu mu wëlbati ko yi tamit am man yashaa ci ku ko soob rek mu bañ laa tawal ku ko neex mu tawal ku ko neexul mu tawal waaw waaye quantité benn quantité mooy wàcc toujours nee na yakaadu xaw na sana barqihi leeraayu melxati yi muy ñu koy tuddee yooyu di xay-xay melax bi buy taw dafay melax waaw melax bi mooy barx su ko defee sana barqihi weex-weexu melax bi dafa leer naññ ba nga xam ne xaw na yakaadu sana barqihi xaw na leeraayu barq bi melax mi xaw na mën a yashabu bil absar xaw na mën a fëq bët leeraayu melax bi yàlla nee na xaw na mën a fëq bët ñun ñëpp xam nañ loolu waaw melax bi kenn mënu koo xool xaw na mën a fëq bët noonu la ko yàlla subhanahu wa taala waxe nee na wa yazhabu bil yakaadu sana barqihi yazhabu bil absar leeraayu melax wi dafa weex tàll ba xaw a mën a fëq bët waaw yàlla ne yuqallibu yàlla mooy wëlbati allahu yàlla layla guddi gi wa nahaara ak bëccëg bi yàlla moo koy wëlbati moo koy def nu ko neex léeg-léeg mu bii gudd léeg-léeg bii gàtt ak ni ñuy toftalee mbiru yàlla la yàlla ngi doon wax ne yuxrijul xayya min al mayit ci beneen saar wa yuxrijul mayita min al xay waaw mu ne yàlla mi nga xamee ne mooy génnee ku dee ci lu dund génne luy dund ci lu dee ku munul wëlbati jant bi jële ko fi yóbbu ko fële wala nga guddal bi gàttal bale ku munul loolu munuloo dekkil maanaam ku dee waaw ki mën dekkil ku dee rek moo mun loolu waaw kon wëlbati gi muy wëlbati guddi gi ak bëccëg bi mu ngi ko tollale ak dundal ku dee ku dundal ku dee ak rey ku maanaam dundal ku dee dekki laa bëgg a wax waaw su ko defee ñaar yooyu la méngale kon boo mënul bi rek doo mën ba ca des yàlla ne inna fi saalika nekk na ci loolu muy wëlbati gi muy wëlbati bëccëg beeg guddi gi boo ko xoolee la ibratan waaroo kaaya nga fa ak tegtal li uulil absaari ñeel borom xel yi borom gis yi ku ko xool war nga faa mën a jaaree xam yàlla subhanahu wa taala loolu rek nee na kawtee fa nga ci wëlbati gi muy wëlbati guddi gi ak bëccëg bi mu ngi ko tollalee ak dundal gi muy dundal ku dee ak rey gi muy rey kuy dund ñaar yooyu kon yu am solo la
bul defee ne dafa ñàkk solo jant bi ni muy wëlbatikoo mu ngi ko yemale ak dekkil gi muy dekkil ak rey gi muy rey. kaaw téefa ngi ci jant bi fi muy fenke ak fi muy sowee am na lu ci ne. su ko defee yàlla nee na wa minhum wala déet inna fi saalika nekk na ci loolu la ibratan waarookaay ak tegtal buy wone kattanu yàlla ak mën-mënam ak kennam li uulil absaari waaye ñeel borom gis-gis yi ñi am xel ñoo mën a xam loolu le wallaahu yàlla nag xalaqa bind na kullu wala kulla daabatin bépp daaba mooy luy dukki ci kaw suuf waaw nit ak lépp lu ci kaw suuf rek daaba nga nee nañ nag malaaka yi bokkuñ ci daaba yi ak jinne yi ndax gisuñ leen ñuy dox ci kaw suuf kon daaba mooy luy dox ci kaw suuf waaw nee na lépp daaba maa ngi ko bind min maa in ci ndox lépp luy dukki ci kaw suuf rek yàlla ne ci ndox laa ko bind waaw am na sax ñoo xam ne dañu ne yemul ci doomu aadama ak yeneen bindeef yi rek waaye boole nañ sax malaaka yi boole nañ sax jinne yi ñoom it nee nañ ci ndox lañ leen bind ndax li yàlla njëkk bind ci kaw suuf mooy ndox ci ndox lay jëlee di bind lu ko neex kon dañu ne ci doomu aadama rek la yem ak daaba yi maanaam li nekk ci kaw suuf bàyyi ma yeeg yooyu waaye am na ñu ne déedéet malaaka yi ci lañ bokk ak jinne yi ndax cosaanu mbind mi ci ndox la bàyyi ko kon wax boobu it mën nañ ko nangu waaye fi mu gën a feeñe mooy ci daaba yi ci kaw suuf ñoom lañ bindee ci ndox yàlla ne fa minhum am na ci daaba yooyu man ñoo xamante ne bii yamshi dañuy doxee day doxee ala batnihi ci li nga xamee ne mooy biiram day darngu comme jaan waaw yu demee ni ki jaan yi ak yi nga xamee ne amuñu tànk biir la ñuy doxee sax yeeg yu mel noonu yàlla ne wa minhum waaye am na ci ñoom it man ñoo xamante ne bii ci mbindeef yooyu yamshi dañuy doxe ala rijlayni ci ñaari tànk am na ci ñuy doxee biir amuñu tànk waaye am na ci ñuy doxee ñaari tànk comme doomu aadama comme picc bu bëggee dox waaw yaa ngi defee ne yaa gën picc mais picc moo la ëpp solo parce que picc mën naa naaw mën naa dox moom am na ñaari tànk bu ko neexee mu dox te bu ko neexee yi tamit mu naaw waaw nga defee ne yaa ko gën am na lu mu mën te mënoo ko bu fekkee ne yaa ko gën yi tamit moom mën na loo mënut waaw picc waaw yaa ko gën nag ndax nag nit mën loo mënut wala mu am loo amul tekkiwul ne gënuloo ko waaw yow doomu aadama moo gën lépp waaye nag ci li mu gën am na ci loo xam ne mën na lu mu mënut waaw picc bu ko neexee naaw bu ko neexee dox te yow mënuloo naaw waaw boo fi jéemoon a naaw ñu ne waaw kii de dëmm la xanaa su ko defee kon nit du naaw waaye picc moom am na naawukaay am na doxukaay wa minhum yàlla nee na am na ci ñoomi tamit mbindeef yi man ñoo xamante ne bii yamshi dañuy doxee ala arba'in ci ñeent fas yi xar yi béy yi ak yooyu nag yi borom ñeenti tànk yi waaw yàlla ne te nag yaxluqu dafay bind allahu yàlla maa yashaa'u lu ko neex kon yemul ci ñeenti tànk rek comme nee na bu ko neexee mu bind lu ko neex am na 1000 pat bu fekkoonte ne bii bëri tànk mooy tax a gaaw kon 1000 pat kenn du ko bëri tànk taxul a gaaw bu 1000 pat lañ wax am na junneyu tànk te moo gën a yéex loo gis kon nag ndekete tànk taxut a gaaw lii tax a gaaw ci dox yàlla moo ko xam moo koy def waaye du bare tànk waaw su ko defee yépp am na yuy raam yuy doxee biir yuy doxee ñaari tànk yuy doxee ñeenti tànk ak lu ko ëpp ndax bi mu nee ñeent dafa ne te damay bind lu ma neex kon nag mën na bind lu ko ëpp te bind na ko inna allaha naka yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëf lu mu mënti doon qadirun ku ko mën la yàlla dara jafewu ko mën na lépp lu mu bëgg a def ko waaw laqad anzalna yàlla ne ca dëgg-dëgg ñun yàlla dañuy wax ne xad li tahqiq baatu xat foo ko dégg rek day wéral mbir ma moo tax ngeen dégg léeg-léeg ma ne bu ngeen déggee xat rek ma ne ca dëgg-dëgg waaw xat wala xad su ko defee yàlla ne ca xad la amul waaw xad ansalna ca dëgg-dëgg ñun yàlla wàccee nañu aayaatin ay aaya yoo xam ne bayyinaatin yu leer naññ la muy alquran wallahu yàlla yahdi mooy gindi man yashaa ku ko soob
ila siraatin jëme ko ci yoon woo xamante ne bii mustaqimin wu jub la mooy li ñuy wax toujours yàlla moo lay gindi nga nekk jullit góor-góorlu ci ni ngay dundee nii dee fekk la ci rek waaw bu boobaa am sañ nañoo wax ni kii day nitu àjjana la ku ñu gis mu nekk jullit dund ko ba dee ca ñu jullee ko ca ñun sañ nañoo rafet njort ni kii àjjana la jëm waaw ndax yàlla nee na man may gindi ku ma neex ci siraatal mustaqim waaye nag koo gisit mu nekk bi yéefar di def lu bon lu nekk mu def ko ba dee ca sañoo wax ne safara la jëm waaw kii moom sañ nga koo yaakaaral àjjana waaye kële sañoo ko yóbbu safara de bàyyi ko ci déedéet waaw sañoo déedéet kenn du dogg ci safara yi nit ki nga gis mu baax nag di def lu baax nga bokk ak moom jàkk ji nga gis ko muy def lu baax ba dee ca nga gis ne dee na ci lii sañ nga koo yaakaaral aljana sañ nga koo yaakaaral aljana waaye keneen ki na nga xam ne lu bon rek la nekkoon di def ba dee ci lu bon ja bul ko yaakaaral safara ndax moom moo safara yàlla dafa bëri yërmande waaw bàyyi kooku dañ ne bàyyi ko ci yërmande yàlla bu ko neexee mu dugal ko aljana bu ko neexee bu fay ko jëfam ñun ñëpp bu ñu jaamu woon yàlla ba dee yàlla ne maa tey yéen ñëpp safara la yóbbu loo ci mën moo ñu moom kenn mënu ci dara ñun ñëpp buñ doon mooy yàlla di mooy yàlla ba dee ca mu ne ñu maa tey àjjana la leen yóbbu loo ci mën ah moom coobareem moo ko xam waaw def ñu ne def leen boo bëggee tege ci yoon nag tegal ci yoon wi rek moo ëpp yaakaar tege ci yoon wi moo ëpp yaakaar su ko defee comme ni ñu waxoon rek dañu leen fu ngeen ñu fekk yóbbaale ñu rek mu ne naa leen fekk ci yoon wi ku nekk ci yoon wi sañ nañ koo yaakaar su ko defee yàlla nee na moom mooy jubal ku ko soob jëme ko ci lislaam siraatal mustaqim wa yaquluuna ñu ngay wax ñan naafiq ya lu ñuy wax amana nee nañu gëm nañu billaay ci yàlla dañ koy wéetal wa bi rasuli gëm nañu yi tamit yonent bi muhammad wa ataana topp nañu yi tamit dañ koy topp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom loolu la ñuy wax waaye defuñ li ñuy wax yàlla ne summa yatawalla am na ci ñoo xam ne dañuy dëddu wan gannaaw fariqun ab kuréel minhum ci ñoom ñooñu muy wax muy naafeq ya min baadi saalika ca gannaaw loolu bu ñu annoncé ne ay jullit lañu dañuy topp yàlla dañuy topp yonent bi waaye loolu ñu wax ak li ñuy jëf wute na après dañuy wane gannaaw wa ma ulaika yàlla neen déet ñooñu nekkuñu bi mu'minina di gëm yàlla ñooñu du ñu jullit ki nga xam ne dalay melokaana jullit nii da koy wax rek waaye bu dëddoo def leneen yàlla dàq nag njullitam nee na nekkuñu al jullit waaw laysu bi mu'minin ñooñu day yàlla ne wa ma ulaika bi mu'minin ñooñu nekkuñu ay jullit ñooñu isaa du'u suñu leen woowee ilallaahi jëme ci yàlla wa rasuleek yonent bi ñu woo leen ci lim leen di at pour li yaxkuma baynahum pour mu atte seen diggante isaa fariqun da ngay gis ab kuréel minhum ci ñoom mu'riduuna ñu woon gannaaw atte ba jullit laa te nangu woo atteb yàlla jullit laa te nangu woo atteb yonent bi doo jullit waaw bu dee kenn la ñun ñii kenn ku ci ne bu nanguwul a atteb yàlla doo jullit bu dee réew la réew mu ci nanguwul attewoo atteb yàlla doo réewum lislaam yàgg naa koy wax Sénégal dëkk bi dëkku lislaam la waaye réew mi du réewu lislaam nit ñi nag ay jullit lañu waaye réew mi du réewu lislaam waaw benn yi nag ñun ñi yëpp nag ay jullit lañu waaye réew mi nag moom du réewu lislaam ndax atte woowul atte lislaam waaw képp ku atte woowul atte lislaam nekkuloo jullit wa man lam yaxkum yow aaya boo bugg la yow caam da nga ko daan wax lu bëri wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaikumul fasiqun fa ulaikumul kafirun fa ulaikumul salimun waaw yàlla ne ñi atte woowul atte bi yàlla ñooy naafiq yi ñooy tooñkat yi ñooy yéefar yi waaw ndax dañoo atte woowul atte bi lislaam sa kër sañ nga fa atte woo atte bi lislaam say njaboot kay yaa leen moom sañ ngaa dund ak ñoom lislaam waaye réew mi moo ko waaw comme réew mi du réewu lislaam ñun nag na ñu nekk ay jullit ñun kenn ku nekk bu balee sa kër ak sa buntu kër mbedd mi set waaw kenn ku nekk bu balee sa kër ak sa buntu kër kii def ko mbedd mi set bu nguur gi ne du ma nguurul lislaam ñun nañu nekk ay jullit dund lislaam defe naa ne nguur du fi ñëw mukk ne la doo ko fi dundee waaw moom nag mënu ko neexee bañ ko àtte woo comme ñëpp duñ
waaw ah mais majorité waaw loolu la loolu mais nag majorité bi lañ war a àtte woon n'est-ce pas majorité bi ay jullit lañ réew mi kay mënoon nañu wax ne mënoon na nekk réewu jullit parce que waaw Thiénaba jàngale naa fa maa ngi doon jàngale benn dëkk bu ñuy wax Laayeen Gosaas digganteem ak Thiénaba benn la am na suma benn xarit bu doon jàngalee Thiénaba boobu ma koy seeti waaw fekk naa fa dóor waxambaane yu ñu dóor te kenn du leen ne du ngeen ko fi defee waaw parce que ñoom dañoo am seen liberté bopp waaw ñoom ba léegi ñu ngi koy dund ñoom waaw ñu ngi dund l'islam ñoom ba léegi waaw ba léegi atteb l'islam ñoom dañ koy attewo ma ne la man koy fekkee naa ko fa maa ngi doon jàngale ci côté boobu la waaw ci jamono ay 80 dàngam su ko defee yàlla ne ñooñu nekk ñu jullit ndax jullit boo xamee ne boo ko woowee ne kaay ñu atte la ci atte bi yàlla du ko nangu day wane gannaaw yàlla ne ñooñu duñu ab jullit aaya bi lu ko waraloon dafa am benn yahud bu jote woon ak benn saxaaba ci jullit ñi ab yahud waaye yahud bi nag jullit bi naafeq la yahud bi nangu naa ñëw ci yonent bi pour ñu atte waaye moom ki dafa bëgg a dem ci keneen ku dul yonent bi waaw bi ñu demee ci yonent bi atte jox yahud bi dëgg parce que yonent bi du atte lu dul dëgg bi ñu génnee mu ne ko nanguwuma atte bi nañ dem ci Omar mu attewaat jullit bi wax ko loolu yow yonent bi atte ba noppi nga lànk waaw di bëgg a dem ci Omar bi ñu demee ci Omar ne lu xew ñu nettali ko affaire bi waa ji ne ko ci yonent bi lañ njëkkee atte nañu ba pare waaye moom atte bi yonent bi doyu ko mu ne nañ ñëw ci yow waaw mu ne noonu la def mu ne ko waaw noonu la def de Omar ne xaar leen ma ñëw dugg ci biir génne jaasi dagg baat ba waaw dagg baat ba ne nii laay def ku nanguwul atte bi yonent bi nii laay def ku nanguwul atte bi yonent bi kon du yéefar la xoolal yahud bi sax nangu na atte woo ci yonent bi parce que xam dafa maandu waaye jullit bi moom nanguwu ko ndax def ab naafeq la kon ku nanguwul atte bi yonent bi doo jullit waaw yàlla ne wa in yakun te ñoom ñooñu nga xam ne ñooy bañ atte bi yonent bi su nekkee lahum ñeel leen alxaqu dëgg bu ñu amee dëgg nag moom yatu dañuy dikk ilay ci yonent bi musiniina ànd ak gaaw bu leen wóoree ni ñoo am dëgg nag dañuy yàkkamtee yegg ci yonent bi parce que xam ne yonent bi ku am dëgg mu jox la ko waaye bu ñu amul dëgg dañ ko fay bàyyi wuti feneen waaw yàlla ne waaw ñii moom jaaxal nañu ma afi qulubihim maradun yàlla ngi laaj waaw ñii mel nii bañ a atte woo atte bi yàlla ak atte bi yonent bi ndax seen xol dafa feebar afi qulubihim ndax dafa nekk seen xol yi maradun feebar te feebar bi mooy kéefarte rek amirtaabu wala boog dañuy sikk sàkk ne yonent bi lim leen indil du dëgg xanaa ñii ñun looloo leen dal am yaqaafuuna wala dañuy ragal an yaxifa allahu alayhim wala dañuy ragal yàlla ñàkk a maandu seen kaw waaw boo nanguwul a atte woo atte bi kay am na lu ko waral xanaa waaw benn sa xol feebar nga nekk bi yéefar wala ngay sikki sàkk ci yonent bi ne li mu indi du dëgg wala boog ngay ragal yàlla ñàkk a maandu te ñett yi yëpp benn amu ci waaw li wóor mooy ne boo bañee atte woo atte bi yàlla wéruloo waaw feebaru jëmm yi nii moom kii waaye feebaru xol moo gën a garaaw ñii seen feebaru xol la wala ñuy sikki sàkk ne moo yonent bi du yonent loolu rek moo ko waral yàlla yónni wu ko wala boog ngay ragal ne boo demee ci yonent bi du maandu yàlla du maandu waaye est-ce que ñett yii dëgg-dëgg kenn ci ñun jàppul lii kon lan moo ñuy war a mën a tere atte woo atte bi yàlla benn ñu feebar bu fekkee feebar bi la nag moom mën na am nag ñun dañoo feebar waaye foog naa ne jàpp ñu ne yonent bi yàlla yónni wu ko loolu defe naa sikki sàkk wuñ ci ñun ñëpp amul kuy sikki sàkk ne yonent bi du yonent ñun ñëpp it defe naa ne amul kuy sikki sàkk ne yàlla dina ñàkk a maandu ci yow sa kaw kon nag li ñu dal lan la mooy dañoo feebaru xol bi moo ñu jàpp comme ñett la ñaar yi mucc nañ ci benn bi rek moo nekk ci ñun mooy suñu xol yee wérut waaye bu xol yi wéroon kay ñu bàyyee suñu bopp yàlla mu defar lépp su ko defee yàlla ne wala dañuy ragal yàlla jeng seen kaw
ak yonent bi ci atte dañuy ragal yàlla ak yonent bi jeng moo tax nanguwuñoo atte woo atteem loolu ñun jàppuñu loolu dañoo jàpp ne ñun ñoo feebar xol yee fi nekk xol yee baaxul yàlla ne bal li fi nekk benn fi nag ulaika ñooñu bañ a atte woo atte bi yàlla hum ñoom assaalimuuna ñooy woy tooñ nag waaw ku fi bàyyee atte bi yàlla di atte wu la neex yaa tooñ sa bopp waaw su ko defee yàlla ne innama kaana naka dafa waroon a nekk qawlal mu'miniina waxu jullit ñi ku gëm yàlla li nga waroon a def mooy isaa du u suñ leen woowee ñoom jullit ñi li ñu waroon a def ilallaahi jëm ci yàlla wa rasuuli ak yonent bi li yaxkuma pour mu atte baynahum seen diggante li ñu waroon a def mooy an yaqulu ñu ne sami'na dégg nañu wa ataana topp nañu atte bi yàlla daal la ca topp waroon topp rek mooy dégg naa topp naa kon alhamdulillah ñu yemali foofu tafsir bi tey àndoon ko ak Al Wahda TV ñu ngi leen di gërëm ki ko jiite muy al oustaz Abdul Karim Sarr ak fa mu nekk ñu ngi leen di ziyaare assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh